ngir nga dooleel ñu soo seetaanee ba noppi bësal sem bës fiñ bind s'abonné su fekkee abonné ga bës cloche de notification bi daal di abonné. kumba am ndey ak kumba amul ndey mi ngi tolloon ci fi nga xam ne ñoom ñi ngi xalaatal li nga xam ne mooy seen bopp naan kii day bu ñuy dem nan ko daldi yóbbaale. ñu ne déedéet buñ ko yóbbaale day nan ko bàyyi ci kër gi mu doon comme mooy mbaamum kër gi. ñu daan ne nan ko yóbbu ndax bu boobaa ñu man koo daldi ree bay bëgg a dee, ndax xam nga ne sun morom yépp bu ñëwee ku ne daldi sañc sa lu rafet daldi taxaw, moom bu ñëwee ak taqaayam dinañ ko dàq daldi koy génne. jamono jooju yëpp seen yaay lépp loo xam ne xam na ko rekk ci luy rafetal jigéen mu wut ko daldi leen koy diwe, ñu daat koy diwoo. kumba am ndey ak ay rakkam daat koy diwoo mu doon loo xamante ne lu metti la te daw yaram lool. ñu nekkee noonu dëkkee di ko ñaawal ndax moom daanaka yére yoo xamante ne moom lay sol sax amu ko woon. ñu def noonu nga xam ne daanaka weeroo buur bi waxoon agsi na, buur bi daal di yónneewaat daal di yéglewaat daan ne bis sàngam day na ñépp daldi ñëw. ñu daldi waaj ñoom ñépp ba jekk daldi ne kon dañuy daldi dem. ki nga xam ne nag moom mooy kumba am ndey dafa doon koo xam ne ko xawoon a gàtt la, waaye yaayam da koo daldi jëndal ay dàll yoo xam ne bu ko solee day daldi njool ca kaw. mu solal ko robb bu jekk daat koy maquillage defar ko ba mu jekk, defar bopp bi mu daldi ànd ak ay rakkam ngir daldi cay dem. waaye ki nga xamante ne moom mooy kumba amul ndey nag moom mu daldi koy mere lool, daan ne ko xam nga ne nii mal sa taqaay ak sa tilimaay, te fekk ne lim ka daan def yépp ngir di ko yenn ay paani ndox ak lu mën a doon ngir bëggoon li nga xam ne moom mooy màggam gi daldi dammu. far yàlla daanaka dogalul loolu, mu daldi doon ko njool, daldi doon ko am bët, waaye nag daldi doon nit koo xamante ne ku teey la lool te daldi yaru. bi loolu amee ñu daldi ànd ak seen yaay, ñu daal ne daldi dem daldi yóbbaale ki nga xam ne moom mooy kumba amul ndey. ñu daldi ne ko ñu daat koy jox benn sér boo xamante ne daanaka sér bi ci oom yi rekk lay daldi agsi, nga xam ne ak benn tiset takkaluñ ko càq defaluñ ko dara ak aw ñaqaayam. bis boobu dañ koo liggéeyloo bam sonn mayuñ ko sax mu sangu ji. ñu daldi ne ko nan daldi dem, ndax li ñu jàpp mooy saa yu ñëwee ci ki nga xamante ne moom mooy buur bi li muy njëkk a def mooy danaan kii fi ñëw moom kan la, daat koy génne daldi koy toroxal. ñu daldi ne ko comme nag ñi ngi dem bay boo nga topp ci sun ginnaaw rek, ñun ñu daldi jiitu, comme yow moom ku torox nga tekkiwoo dara. di ko ñaawal di ko reetaan bi nga xamante ne àgg nañ ba fee nga xam ne moom la ko buur bi daldi waroon a defe. jigéen ñi nga xam ne ñoom ñépp ñoom lañ war a daldi tànn daldi ñëw. bi ñëwee ki nga xam ne moom mooy kumba amul ndey daldi taxaw ànd ak ki nga xamante ne moom mooy ñoom kumba am ndey, ku nekk di ko reetaan naan waaw kii moom fan la soqi ko, nit kii moom ku ñaawee nii ak ku tilimee nii moom mooy kan. kumba am ndey ak yaayam di reetaan ak ay rakkam ak ña fa nekkoon, ñuy wax naan kii dey sunu jaam la, dañ koo ëndaale rek ngir mu doon koo xam ne day seetaan si, waaye kii moom xam nga ne ndaje mu mel nii sax bokku ci. ña ngi koy ree naan kii kay ku ñaqu daat koy fomp wala nga bëgg a tifli ko rek lan ko fi daldi doyee. kumba am ndey ma nga naan ak sama robb bii ma sol bu dee diriku dey moom mu téyel ma ko. waaye bi ñu toogee tuuti ki nga xam ne moom mooy buur bi daldi génn daldi ànd ak ki nga xam ne moom mooy doomam jooju nga xam ne moom la daldi bëgg a may ki nga xam ne moom mooy soxna.
mu daal di ñëw daal di toog ànd ak doomam ji daal di laaj ndax ñépp ñëw nañ ñu daal ne waaw mu daal di taxaw daal ne jigéen ñépp ñëw nañ ñoom ñépp ñu daal ne waaw ñu daal di tàmbali di présenté wu képp koo xam ne daal di ngay ñëw ba ci buur bi nga daal di nuyoo daal di nuyu doom ji daal di demaat ñu koy def di ko def ba daanaka mboolem jànq ya fa nekkoon daal di nay mat léegi nag mu des ki nga xam ne moom mooy kumba amul ndey mu daal di taxaw buur bi daan ne waaw kee moom da caa bokkul am déet ña fa nekkoon ñépp daal di maase di reetaan di xàqataay di tex-texi buur bi na waaw yéen lu ngeen di ree da cee bokkul wala déet kumba am ndey ci reewandeem gi daal ne ko waaw kii kay ci dëkk bi la dëkk waaye yaayam dee na bu yàgg maak moom daanaka ñoo juddoondoo waaye ñàkk mat nit ak taqaayam ak tilimaayam akum ñaawaayam moo tax ñun boolewuñ ko ci dara mu daal di laaj ana ki ko yor ñu daal di tànte kumba amul ndey daal ne kumba am ndey daal ne moom moo ko yor waaye buur xam naa ne kii day soxlawoo ko ndax ba mu juddoo ba tey ci naaj wi la dëkk ak taxan toppatoowul yaramam daanaka gis nga ko ak melokaayam xam naa ne kii moom soxlawoo ko sama doom yi rek nga soxla buur bi daal ne taxaw leen li ma gën a bañ ci sama àdduna mooy kuy ñàkkal nit fayda te dafa mel ne yéen ñi nekk fii ñépp da ngeen a xeeb ke ñàkkal ko fayda daal di wax ñi nga xam ne ñoom ñoo ay soldaaram ñu dugal ko ci biir këram solal ko ba mu jekk lépp loo xamante ne sol gu rafet la ak luy taaral jigéen ak ay takkaay yépp ñu defal ko waaye biñ ko defalee ba noppi ñu daal di koy indi waaye bi mu nee tëll dafa mel ne ñoom ñépp ñi fa nekkoon amatul kenn koo xam ne xàmmee nga ko ndax li nga xam ne moom mooy ab taaram ndax ki nga xam ne moom mooy yaayi kumba am ndey yàgg naa xam ne kii ku rafet la te bis buñ ko toppatoo saa yu bis bi ñëwee dina daaneel ay doomam moo taxoon mu ko yenn ay paan bëgg ak màggam damm du ko toppatoo du ko def dara waaye lu yàlla namm ci nit daanaka kenn mënu ci dara bi mu ñëwee taxaw daal di siggi jonn daal di taxaw doon nit ku njool ta mat ba di weex tàll daal di rafet noonu kumba am ndey nga xam ne ku gàtt la waaye robb bi mu soloon ak dàll yu guddi yi moo ko muuroon ba tax xàmmewuñu ko mu tàmbaliwaat di daagu ci kanamu buur bi ngir jàpp ne moom la ñuy daal di kii far daal di daanu bi mu daanoo nag ñu daal di koy gis dàll wi simmeeku buur bi daal ne yéen ñi fi taxaw ñépp dafa mel na am na ñoo xam ne dañoo sol ay robb te it xam naa ne ñàkkut lu may nëbb li ma bëgg mooy ñépp aj seen robb yi te daal di simmi seeni dàll buñ ko defee bari na ñoo xam ne ñëwoon nañ ca jotaay boobu waaye biñ ajee seen robb yi dañoo gis ne daanaka ay dàll yu gudd leen sol ñu simmiloo leen seen dàll yi daanaka ñu ci bari doon ñu gàtt ki nga xam ne sax moom mooy kumba am ndey doon ku gàtt ñu bari di reetaan buur bi daal di jël dogal daan ne yéen ñi ñëw fii yépp na ngeen xam ne day tey kii nii moom laay may sama doom ji ndax gis naa ne day keroog bañ waxee loolu ba tey yéen ñi ñëw fii ñépp seen yaay yi dañ leen doon toppatoo te daanaka li leen neex ci leen bawoon ngir bëgg ngeen doon jabari doomi buur bi waaye jël naa dogal bis ne tey kii nga xamante ne moom daanaka ni ma ko gisee ba mu juddoo ba tey ci coono ak daj lu metti lañ ko daan teg te teewul mi ngi nii bi mu ñëwee fii biñ ko sololee moo leen dàq yéen ñépp gën leen a rafet te xam naa ne moo leen di gën a ñeme coono gën leen a ñeme liggéey te njàmbaaru jigéen gi ma bëgg ci sama doom jii nii ak silwiise gi ma ci bëgg ak yaroog baax ak nangoo liggéey xam naa ne kii rek moo ko man ñoom ñépp ñu daal di tàmbali daal di jooy ndax xam ne seen yaakaar bis ne tey jii doon na loo xamante ne tas na
kumbaam ndey ak yaayam ak ay rakkam ñu daal di ànd di jooy jooy yu metti ndax ni mu sonne ci ñi ngir di leen fuuyal te bët ñëwee lii moo ci xew. liñ ci mën a jànge moom mooy pexem yàlla ak pexem nit day bokkuñ. nit mën na di fexe loo xamante ne dafa jàpp ne loolu rek moo doon li war a nekk te fekk ne sunu borom ma ngay pexe yeneen pexe yoo xam ne loola rek mooy pexe yu jub yi. kon nan xam ne lépp loo xam ne sunu borom namm na ko ci jaam rek kenn mënu koo yàq. loo bon bon ak loo ci jéem-jéem ak loo soxor li sunu borom namm ci jaam bi rek mooy am. nan ko daal di bàyyi xel. histoire kumbaam ndey bi ak kumbaamul ndey ku mu yeewul dootoo yeewu ci sa àdduna. King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ko teex te na teex ndax tax mu fox dox ba nëx baa ñépp dégg na ma.